bëggoon mu jàll yaakaar naa ne nekkoon sa biir xol ba nga ko devant 5000 et quelques sénégalais YouTube waat mu ngi koy def en direct donc yaakaar naa ni incha allah lépp luñ ci mën rek pour ne justice pour maman Aïcha incha allah yàlla na yàlla leeral lépp daal incha allah. ok jërëjëf justice pour kii ñëwal ubbi sa micro. ubbi naa ko salaamaaleykum. bisimilah ñu ngi lay déglu deuxième partie bi may ma tuuti bu nu ñëwee si ñuy wax tuuti benn 10 minutes ma jël leen dinañu ñëw si kaawu docteur Diallo. docteur Diallo mi fi amoon coow fan yële gis nañ ko tey def na benn sortie dinaa teg sortie bi après ñu ñëw ñu jàngat si incha allah rien que la vérité bisimilah ñu lay déglu. Kaliphone maa ngi lay nuyu mon frère j'espère que yaa ngi si jàmm. téléphone bi da nga koy def silencieux nag appel yi bu dee dañ lay woo ñu ngi lay déglu vite fait. waaw. léegi maa ngi lay nuyu man la yaayu maman Aïcha ki wàcc sama borom kër la monsieur Ndong ma lay gërëm vraiment Kaliphone di la gërëm bu baax a baax di la sant di gërëm mbokk yëpp di sant ñëpp ak ñi ñu doon jàppale depuis boobu ba tey parce que benn jour yëg naa sa live di la expliquer yow sax xamoo woon affaire bi exactement nu mu demee jour boobu laa la expliquer tuuti nga xaw see jàpp vraiment boobu ba tey. aussi ñu ngi la topp di la ñaan tey nga may ñu occasion bi jërëjëf vraiment kontaan nañu yal na yàlla fay la yow aussi parce que nekkul loo ciy gañe nekkul loo ciy am da ngay ñuy dimbali rek te yàlla tax yal na yàlla fay la. man na Haalpulaar laa Xadijatu Diallo laa tudd Bargny man mosuma fa teg sama tànk avant ñu may marier je me suis mariée à 18 ans je crois 18 ans maa ngi dugg Bargny 2010. maman Aïcha 2009 la judd man ma dugg Bargny 2010 kon ça veut dire que ba maman Aïcha amee 1 an la dugg Bargny te en plus ma wax gouvernement wu Sénégal moo yóbbu papay maman Aïcha Bargny parce que professeur la professeur bu ñu affecté à Bargny la mu nekk fa di liggéey pendant 2004 la dem Bargny ba 2024 c'est 20 ans Kaliphone 20 ans nga nekk ko ci dëkk di fa servir kon maanaam yow chaque 3 ans formé nga benn génération wala chaque 4 ans kon formé nga génération yoo xam ne kenn xamul nu mu toll yow nga am sa benn doom muy sa taaw nga tuddee ko sa yaay mu tudd Aïssatou Ndong ñu koy woowee maman Aïcha mu dem ba warul def lu dul BFM ñu kidnappé ko parce que bu ñu wax rek assassinat nekkul rek assassinat dañ ko kidnappé. parce que dafa ànd ak xale bi dem tayle ko muy sëtu jaraaf boobu dem tayle ko ñibbi seen kër ñu kidnappé ko pendant 2 jours mardi si bëccëg ñu sànni ko ñu feeñal ko si canal bi te loolu du canal loolu xam nga lan la Kaliphone mooy ndox yooyu ñuy tuur muy taaju ba mel ni genre pat loolu la foofu lañ jël maman Aïcha dugal ko foofu te maman Aïcha bu doon génn sama kër di dox sax kawas lay sol ndax bëggul suuf taxu ko maa ba mu génnee ne day jëndi caakiri bañ noddee timis dafa wàññeeku dem julli ji timis ba pare kon mun naa sax rafet njortu ne amul boru julli bu dee ñoom dañ ko kidnappé liñ ko kidnappé diggante boobu yàlla du ko si toppee boru julli boru koor daf ko fay maanaam ñun yaruñu ko yàlla moo ko bind yaral ko boppam amul kenn ku mën a taxaw Bargny nga ne maman Aïcha def na ma nangam wala wax na ma nangam dañoo jàpp sama doom sama taaw ñu kidnappé ko ray ko dugal ko ci ay ndoxu foos ba pare taxaw di ñu ñaawal di ñu kookali di ñu xoqatal ba ñu génn Bargny Kaliphone diggante ba ñu rayee maman Aïcha ak léegi 1 an la am tuxu nañ 3 fois parce que tout le temps ñu pa du wax lépp waaye dañ ñuy woo dañu menacé dafa am ñoo xam ne dañuy nekk sax ay si kii gouvernement bi ay sibéera yu kenn xamul di la woo di la menacé parce que ñoom ñoo leen di yónni naan laa diw nee na bul tuddati turam diw nee na bul tuddati turam lu tax du ma tudd turam yow pa en tant que kilifa yow nga mën ma bàyyi wala nga mën ma maam yow yaa taxaw nga ne sama doom sa kër la mujjee dugg yow yaa ma mujjee gis sama doom kon su ma la ko laajul kan laa koy laaj sa sët la mujjee àndal parce que Kaliphone ñi dañoo rey sama doom waaye amuñu si benn regret de parce que bu ñu amoon regret dinañ ko teg fu set dinañ ko teg foo xamante ne ñun après dinañ mën a gisaat suñu doom wala buñ ko sangee ba laxasaay ko ñu ne ñu kaa leen xool seen doom Kaliphone loolu ñun sax amuñ ko ñun ba ñu autopsie suñu doom ba pare docteur yëpp dañ ñoo ne bu leen xool xale bi bu leen ko jege parce que da ngeen di traumatiser wu kon ñun xooluñu suñu néewu doom
jegewuñ ko laaluñu ko tàggatowuñu ak moom man mujjee bu ma mujjee gis Mama Aïcha mooy bu ma ko joxee 500 francs yooyu te boobu dama doon julli timis xooluma ko sax kon tey ñoom dañ ñoo toroxal bu fekkee toroxal am na Sénégal ñun dañ ñoo toroxal bari ñi dañ ñu fa toroxal parce que ku la fekk nga toog mu xool sa doom mu xool ki nga xam ne moo ci gën a mag moom la ay rakam doon jël comme exemple ñu rey ko sànni ko si biir dex bi ñu génne ko yow munoo ko sax xool ñooñu dañ laa bëggoon toroxal loolu moo nekkoon seen objectif musuñoo am ak famille boobu benn problème la ñu am mooy seen doom bëgguma mu ànd ak sama doom man ma wax ko man maa wax Kaliphone ne sama doom Mama Aïcha diw mi bul ànd ak moom parce que bëgguma nga ànd ak moom te am naa si droit parce que nit ku nekk boo dëkkee si koñ yow xam nga xale yi ne ci koñ bi xam nga seen comportement xam nga nu ñuy defee neew ma ko kii dafa bon neew ma ko dafay def lii neew ma ko dafay def dama ko ne bëgguma nga ànd ak moom seetal yeneen àndandoo te am naa si droit bu dee loolu lañ ma meree ba rey sama doom sànni ko ci ndoxu foosi ba pare en plus moo bu dem police ne ma 72 heures ñetti fan la ñuy seet xale bu am 15 ans boo xam ne musul figé amul benn antécédent ñoom amuñu si moom benn dossier boo xam ne foofu lañ mën a taxaw pour taxaw ne ñoom ñetti fan la ñuy doog a seet xale bi ma taxaw buntu police di jooy waa police xooluñu ma ñu continuer dund seen dund tranquille ba 3e jour ñu ñëw génneel ma kooru sama doom te kooru sama doom mu neex waa Bargny mu naqari waa Bargny mu neex jaraaf bi mu naqari ko sëtam la ñu génnee këram parce que ñun dañoo wër 3 jours gisuñu 3 jours la ñu wër gisuñu moom ñu génnee sëtam ci benn 15 minutes ñu gis sama kooru doom kon kan la ñu bëgg ñu jiiñ ko kan lañ bëgg ñu jiiñ ko keneen ku dul moom famille jaraaf bi xale bi ba mu taxawee di fen parce que daf boo duggee si vidéo YouTube am yi dafa ne moom xale bi ba mu demee ba wàññeeku ñëw na ne leen damaa àndoon ak Mama Aïcha gestu gisatuma ko journaliste bi ne ko est-ce que ba ngeen gestoo gisoo leen koor moom gisul Mama Aïcha ba mu ñëwee ci kër gi est-ce que yéen dem ngeen kër monsieur Ndong ngeen wax leen sa doom dafa réer ñu ne non defuñu loolu ñoom dañoo dem si beneen kër bu ñu suñu beneen dëkkandoo foofu noonu wax leen ne maman dafa réer Kaliphone loolu yenu na maanaa yow ñoo xam ne yéen a dëkk doomam dafa réer du ngeen dem kër monsieur Ndong ngeen ne leen seen doom kat dafa àndoon ak sunu sët bi mais neen dafa gestu gisatu ko mais déedéet defoo leen loolu da ngeen dem ci beneen kër wax leen ko ba pare tëj seen buntu toog jàpp seen jàmbur te paawu jaraaf boobu ku dëkk Bargny na jug de yëkkati loxoom ñun li ñuy wër dimanche yëpp kenn tegu ko bët mook beneen doomam bu góor bi kenn gisu ko y a trop de choses yoo xam ne dañ ko war a leeral ci affaire bi te man jigéen laa sénégalais laa papam sénégalais la bu servir dëkkam en plus nekkul sénégalais bu xëy rek di taxawaal di tambaambaalu dafa servir dëkkam ñun dañoo am droit dañoo am droit te droit bi ñu am état wu Sénégal dafa war a xam ne ñun dañoo am droit gis nga ba Kaliphone ba mama dee ba tey état wu Sénégal mosuñoo lijjanti wuñu sama doom lijjanti wuñu baayam mi professeur lijjanti wuñu ma man mii jigéen lijjanti wuñu xale yi nekk fii du état wu Sénégal du gouvernement du ministre du procureur gisuñu kenn lu ñu am ñun ñoo koy defal suñu bopp ak suñuy mbokk amul kenn ku laajte xale bi ñu rey famille fan la ñu nekk ak lan la ñu nekkee dañuy menacer ci internet bi am na ku ma bindal ba ne ma yow sa doom yi ci des dañ leen di rey boobu envoyé naa la ko boo xoolee dañ ko gis kon ñun man su ma xëyee sama doom suñu jàng yi si balcon bi laay taxaw ba keroog ñuy wàcc ndax duma sama xel mi du daal on n'est pas protégé on n'est pas aidé ñun comme duñu ay sénégalais comme amuñu kenn dimbali wuñu man bu ma dëkkoon bu mu fekkoon ñeme naa dëgg dama naan suñu dëkk bi amul sax état parce que amaluñ ñu benn njëriñ justice mën na yàgg enquête mën na yàgg procès mën na yàgg waaye protéger sa population loolu wareefu état la te amuñu ci dara te man su ma xëyoon suba ñu rey sama beneen doom wallaahi azim état wu Sénégal laa koy jiñ parce que ñu ngi gis lu ñuy daj te ñoom nëbbatuwuñu làqatuwuñ ko dañoo nekk ci TikTok bi di ma menacer di ma saaga di ma xas lu ñu xalaat dinañ ko def parce que juste maa ngi xeex pour sama doom am justice te Kaliphone damaa sonn dëgg nag Kaliphone man gisuma psychologue sama doom gisul psychologue te ay xale yu ndaw laa yor xale bu ndaw nan nga koy expliquer Kaliphone ne ko sa mag sa taawu yaay
dañ ko rey dugal ko fee ci gannaaw fee nga doon fowee ne foofu lañ dugal seen mag teg ci ay briques nan nga koy expliquer xale bu am 8 ans wala xale bu am 10 ans xale bu am 12 ans nan ngay expliquer loolu xale. kon nag ku mu neex na wala ko neex mais man Sénégal pour man ils nous ont laissé tomber lijjanti wuñ ñu faale wuñ ñu amul kenn ku mën a taxaw fii ci état wu Sénégal nga ne dimbali naa famille bi te pourtant ñoom ñooñu fa yóbbu ndax bu dul woon liggéey papa et maman Aïssa du fa teg tànkam na amuñu fa soxla dëkkuñu fa. maa ngi jégalu nag maa ngi gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp waaye soxla nañu ndimbal parce que ñun Sénégal ku xam fii location xam nu muy demee xam ne metti na kër gooy dugg di nga joxe 3 mois wala 4 mois. kër gooy dugg di nga joxe 3 mois caution wala 4 mois te booy génn duñ la ko delloo boobu ba tey ngay daw di laaxatu ndax bañ fa ngay dëkk nit ñi xam ko bañ ñu mën a koc sa doom ndax mënoo tëj say doom 24 heures sur 24 mënul ne. kon nag état wu Sénégal na xam ne sama doom lu ko xosi rek état wu Sénégal balaa ma koy jiñ famille boobu parce que ñoom ñoo may menacé mais état yi mu ngi koy gis parce que ñu ngi si internet bi chaque jour ñu jàpp fi nit ne moo saaga nit kon ñu ngi gis li fii xew. kon ñun suba gannaaw suba lu ñu mën a dal rek état wu Sénégal mooy premier responsable te man maa ko wax te jigéen laa te sénégalais laa te j'ai des droits maa ngi jéggalu nag xëy na mën naa wax sama xol kii waaye maa ngi jéggalu Kaliphone vraiment merci beaucoup. yal na la yàlla massa coono massa ñu ngi ñëwaat si yow yal na yàlla teggil leen nattu bi et puis dinañ ci waxaat incha allah. ñu jël kii si kaw lébu bi ubbi sa micro loo si bëggoon participer vite fait. après ñu ñëwaat kii après ñu ñëw si moom. d'accord ok d'accord man li ma bëgg. Jaay Njaay xaw ma nga tëj sa micro s'il te plaît lébu bi laa wax yow Jaay Njaay nga tudd xaw ma bisimilah. waaw maa ngi leen di nuyu Kali maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñëpp gis nga kii nii yaayu mama Aïcha bii nii man kaawam daf maa metti en tant que lébu man lii daf maa metti parce que dama koy dégg muy live mère bi ku ko dégg xam ne elle est désespérée man romb naa ko si live 2 ou 3 fois mais muy saaga. te musul saaga kii musul saaga man saaga yu mu saaga ba ma ko njëkkee gis muy saaga ndey man si laa ko comprendre xam ne kii am na lu ko metti justice la bëgg maman man ma lay wax ne la que ne affaire bi du ay lébu du ay affaire de xeet xoolal justice dafa war a def liggéeyam justice dafa war a def liggéeyam man ba ma la gisee ngay saaga te yàgg naa dégg sa kaas période ñoom Aziz Dabala bi la woon mu metti ma torop ba ci kanamu yàlla billahi sa doom bi mama Aïcha deewum bi metti na ma torop te justice dafa war a def liggéeyam du ay lébu jaraaf du ay lébu ndooy du dara dañu war a def parce que doomu sénégalais la ñu rey sa doom la ñu rey donc lii dafa war a leer te yow ku la dégg xam ni que ne yow soxla nga psychologue parce que affaire bi da la perturbé man ba la déggee ngay njëkk saaga dégg naa la nga live di saaga affaire bi metti ma ba sama biir xol. d'accord jërëjëf merci dinañ si ñëwaat temps bee ñu xooj dañu war a jàll si leneen. Jaay Njaay ñëw sa micro. salaamaaleykum Kale lépp jàmm. bismillah. soxna si ñu ngi lay sigi ndigaale di ànd ak yow ci la dal nii mais man dama am ay question yu ma bëgg a laaj yu sensible la affaire bi leerul quoi léegi li ngeen histoire bi ngeen expliqué nii leerul dese naa leer yéen ban relation ngeen am ak famille jaraaf boobu noonu waaye Bargny. sëñ bi loolu laajte naa ko paa bi dégg nga lu mu tontu mu ne relation yi rafet la ñu am loolu bu leerul xëy na sa noppi la leerul wala fekku la fi. xam nga léegi ñoom waa léegi Kale ñoom sëñ beeg ñoom ñëpp moom paa bi ñu ko wax moom expliqué na ba am na ay preuve yëpp dèjà moom am na ñu mu ciblé ñoo see ay target am na ñoo xam ne moom dèjà am na histoire bi yëpp nu mu demee police ak lépp jaar na fépp dugg na sax bu YouTube ba léegi mu ni gouvernement Sénégal la def faute bi loo xam ne police mënu ko régler yéen a ngeen ne affaire de famille ma affaire bi dafa am na si luñ ci nëbbu quoi ñoom la ñu gën a développé ñu wax ban relation la ñu am ak affaire ñoom ñaari famille yi ba ñu accuser leen ni ñoom ñoo rey de meurtre. d'accord on parle de meurtre de rey nit. Mia ñëwal jërëjëf. Mia ñëwal bisimilah. waaw Kale ñoo ngi masaw yaayu ci nu mu tëddati sax yaayu Aïcha parce que bon ñun ay man bu muy wax sax sama rongoñ mu ngi tuuru parce que ñun ay jigéen lañ ku dégg lii rek Kale bépp jigéen buy jur rek nga déglu kii lu muy waxee rek sa xol dafay tooy vraiment parce que nag ñun ay jigéen lañu te ñun ñooy jur sa doom bu ko boppam méttee rek man mii sama doom su ma déggee muy yuuxu damay tiit
surtout maa nag ñu rey sa doom barki yàlla sa doom bi nga xam ne sa taawo la dafa métti vraiment ñu ngi lay massaw dafa métti Kaliphone di wax justice Sénégal ne Kaliphone gis nga ñun ñëpp a yem ku am xaalis ak ku amul xaalis ñun ñëpp ñoo yem fa yàlla nañu bàyyi bu nit amee nakar ñuy xool ndax diw dafa am ba duñu def ci moom justice loolu c'est pas normal bu fekkee ñoom noonu la ñuy attee kon ñun baadoole bu ñu amee ñun fan lañ jëm dañoo war a yemale nit ñi Kaliphone Sénégal boo amee xaalis rek yow sa doom bu defee crime duñ la tëj wala duñu doxal justice léegi yow baadoole bi dañ lay tooñ doo xam sax foo koy jooyee parce que danga ragal nga sax yow ñu sous-estimer la kon lu ñu def famille bi ku nekk xam na ne doom dafa sax si xol sa doom bu feebaree rek sa xel du dal man de sama doom bu feebaree damay jooy rek asuma laa dara jot ko dafa métti gis nga kii deewu doomam bi man fekkee naa ko si deewu ñoom Aziz Dabala la tombé woon loolu moo tax affaire bi mënu woon jël ampleur parce que deewu Aziz Dabala bi dafa traumatiser Sénégalais yépp man maa ngi fàttaliku deewu doomam bi bu baax man mii sa estati woon naa ko ñu ngi lay masawu xam ne dafa métti ñiy demander justice na def liggéeyam te ñu bàyyi xajale bi di xool ku am ak ku amul ñun ñëpp ñoo yem si justice bi nañuy yemale nit ñi gis nga même fii boo yenn saa nit da lay def dara sax nga ne da ngay dem cyber da ngay dégg ku la ne cyber boo fa demee ñu siiw ñi rek la ñuy liggante seen kii seeni plainte nañuy yemale nit ñi ñun ñëpp a yem fa yàlla parce que borom xaalis bi ak baadoola bi boo deewee si suuf si lañ lay suul Kali man dama bëgg nit ñi di def ni yow Kaliphone yaa ngi nii man influence fu ma dem dama koy dama naan Kaliphone influenceur yi nekk si TikTok bi yëpp moom kese moo fiy wàccee boppam Kaliphone kese nga fiy vocal mu tontu la wala mu woo la wala mu jël tangam di wax ak yow parce que xeeboo kenn man loolu moo tax ma bëgg la yow Kali ma jàpp la comme frère chaque jour ma ne la Kali yow sama frère nga parce que da nga baax foowoo influenceur yi nekk si TikTok bi yëpp ay fóole da nga leen di woo duñ na faale benn influenceur nga fiy woo mu tontu la mooy Kaliphone xeeboo kenn xeeboo benn doomu sénégalais yaa ngi fi pour ñëpp ku la woo nga wuy ko ku la vocal nga tontu ko que justice soit faite pour Aïcha parce que doomu sénégalais da te papam da doon servir état kon nañu waxante dëgg yaayam lu mu wax dëgg la bu nekkuloon jàngale kon du dem Bargny Jaraf ak nit ku mag ak ki yem ñun ñëpp ñoo yem si justice parce que ñun ñëpp ay citoyens jërëjëf merci beaucoup jërëjëf grand laay bisimilah. oui grand Kaliphone ñu ngi lay ziar bu baax. di masawu coono ki nga xamante ne mooy yaayu mama lii nag métti na nag mais di leen wax ni ngeen bës seen xol te ngeen muñ te yàlla tax bës leen xol te ngeen muñ Sénégal moom dafa nekk rek boo xamante ne moom dafa métti dafa doy waar parce que Kaliphone ñu mënuñoo comprendre Sénégal chaque semaine nga dégg diw rey nañ ko jàpp nañ doomu diw xam nga lii dafa ñaaw. Sénégal mu wax dëgg fa yàlla du réew lii du réew mais en tout cas ni ngeen ci dem jusqu'au bout ba lañ ci bàyyi daar mu sedd lii dafa ñaaw lii métti na trop wax dëgg fa yàlla te man sama suñoon justice man Sénégal xam nga dafa nekk dëkk boo xamante ne kumba ba am ndey la ak kumba ba amul ndey Sénégal ma wax leen ko tey ngeen dégg ko rek kumba réewu justice kumba ba am ndey la ak kumba ba amul ndey métti na daal wax dëgg fa yàlla mais tam leen jusqu'au bout incha allah xëy na yàlla dina si def tawfeex Kali jërëjëf merci d'accord jaajëf merci grand laay Xelkom bisimilah Xelkom si suuf ubbi sa micro bu daa ñuy dégg Xelkom si fa xaw ma ubbi sa micro d'accord kon moom dafa absenté donc Big Fa Neveu ñëwaatal si loo bëggoon dolli sa dernier mot rek après ñëwaat si justice comme ça jàll leneen incha allah. voilà merci Kali dafa am ñaari mbir yu ma retenir am na ku njëkk a wax muy la femme wax na waxu lébu ñun on n'est pas dans ce siège là parce que kii di justice muy yaayu mama Aïcha ki ma ko may Ndoye la sant